xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Bassirou Fofana di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ci élection BAD biñ daan amal erreur bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di ciy amal moom mooy que ne ñooñee dañoo daal di juum ba ñuy reconduire candidature kii di Amadou Hott si li ni mel kii di Bassirou Fofana ne candidature kii di Amadou Hott président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo ko daal di initier ne kookee moom moo jëloon kookee di Amadou Hott mi nga xam ne vice président la woon ci BAD ngir kookee daal di nekk candidat wu Sénégal ci élection yi nga xam ne moom la ñu waroon a amalaat en 2025 waaye nee nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu uutoo kii di président Macky Sall ci boppu réew mi ne li ni mel da ko fay fekk comme projet waaye ne nekku woon akub obligation ngir kookee daal di jël candidature kii di Amadou Hott daal di koy reconduire ngir kookee daal di nekk candidat wu Sénégal ci élection BAD bi ne lu sabab kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye warut woon a reconduire candidature kii di Amadou Hott moom mooy que ne Amadou Hott ginnaaw ba mu daan nekk vice président ca BAD te si li ni mel Adesina di akum nigérien nekkoon président ba ne kookee nu mu yoree woon BAD ne ñëpp ko décrier ne kookee sax amoon na akub rapport bi nga xam ne da koo daal di épingler jëmale ko ci gestion bi nu mu géré woon foofee ca BAD donc ne kookee ñëpp dañ ko bëggoon a daal di changer ngir mu bañati nekk président ca BAD te ne kii di Amadou Hott dafa bokkoon ci équipe am donc ne foofu rek am na akub crédibilité bi nga xam ne kookee di Amadou Hott daal dina ko fay ñàkk ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu ñëwee ci boppu réew mi ci Afrique de l'Ouest dañoo am beneen nit ki nga xam ne dafa nekkoon candidat te moom mooy kii di Sidi Ould Tah bu Mauritanie ne lu leer ba am moom mooy que ne pour nga daal di gagné BAD zone géographique bi da ciy daal di joué ne zone bu nekk Afrique benn candidat moom moo fay bàyyeekoo ne ci Afrique centrale benn candidat moo fa am ci Afrique occidentale benn candidat moom moo fa am léegi nag nga bëgg a daal di ñëw ci Afrique de l'Ouest mu daal di am ñaari candidat ne ginnaaw bu Afrique de l'Ouest amee woon benn candidat ne si saa si la kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waroon na retirer candidature kii di Amadou Hott. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.